7h44 jàpp nañ sax tuuti rek ci Alaaji baal ma dégg. man loo def neex na ma sama xel déggal lii bu ñu kenn jaxase. xanaa xuloo day jeex. ma ne bu ñu kenn jaxase. loo def neex na ma loo. bul nangu xam nga diggante bi sax dafa sori. mais bul nangu kenn ku dugg xuloo dafa amoon seen diggante. waaw bi yaa xuloo dañuy xuloo. mosuñoo xuloo. yaa nuyu naa la nag. maa ngi lay ziar bu baax Alaaji. ma kii ma wax. aywa bismillah bismillah. Siré am na benn état boo xam ne dañ koo xaw a tëb mooy manque de volonté bi ci secteur yi loolu aussi yi indi ndóol gi la. Siré ñun ay baykat lañ. le secteur wala les secteurs boobu primaire secondaire tertiaire boobu noonu loolu la ñu war a régler. plus de 65% population bi mbay la ñuy dundee. lan la ñuy produire ci suñu richesse passé wul 12%. loolu kay la ñu war a loolu. foofu téeméer boo jël. ci fukki millions ak juróom-ñaari. juróom-benn fukk ak juróom yépp ay baykat lañ yaas. waaw mais lu tax mënuñoo def le contraire. lu dul jël secteur tertiaire bi ak secondaire bi di leen dooleel. te booy xool ba ca biir wuy ma. xam nga fee 65% ñoom ñoo fa ne. fee laaj ma ñaata fa ne. ñaata moins de 15%. ñoo fa ne. ñuy produire lu ëpp 60% ci suñu richesse. xaalis boo xam ne du fi fanaan. assuré. mais d'ailleurs. faites le calcul. mais ba xam yow réew mi mën nañoo génn ci ndóol. mais Ahmed loolu moo lay expliquer ni Sénégal. erreur bi ñu def du point de vue de l'économie. waaw c'est-à-dire que économie kenn du ko développer. dëkk kenn du ko développer ci ay projet ay programme loolu élément partie solution la mais dëkk yaa ngi koy développer ci politique économique nous on a renoncé à faire de la politique économique pour faire bâtir notre pays sur des projets et des programmes et d'ailleurs bu lekkee gën a firndeel li ñu jaay PSE ba xam ne dañu ko jaay comme politique économique ce n'est pas de la politique économique c'est de la planification à long terme mais ce n'est pas de la politique économique léegi nag tant que ñun defuñu politique économique moom ci problème rek nañuy dëkk yow sa waay ma ne bëgg a dundee fiscalité rek. mais fiscalité boo xam ne sax yow bu doon yow. jàmbur yi ci boppam nga jël marto teg ko seen bopp ñu ne waaw. mais waa réew mi ñoom ñoo gën a sonn ñii ñuy wax ne dañu ndóol plus de 6 millions de sénégalais yi. mais ñooñu après yow fiscalité boobu seen kaw lay wàcc. ay taxe 3% ay nangam sangam % yépp njënd ak njaay mi la ceeb bi yokk nañ ci lii diw ja yokk nañ ca lee Dakar ja nawet sax dafa yokk. ak pompiteer li muy naan le professeur Abdoulaye Bathily nuyu naa la. waaw nuyu naa la waaye Siré. mais Siré tey moom Siré moom vraiment trop. non look bi nag Siré. look bi dafa nice. look bi dafa nice non bii moom bu ko di bàyyi. c'est ça qu'on appelait dans le mouvement révolutionnaire la camaraderie quoi. non bii moom c'est très joli. Dominique Siré. Dominique Siré. Siré moom tey moom vraiment nice good fine. Yaas. naam. mais nuyu naa la nag. fay naa la. nit ñi xamuñ ne dañuy xuloo ma ak yow. pour lan ñuy xuloo bul wax loolu. déedéet xuloo wu ñu. xuloo wu ñu. yonent nee na ku dul mer bokkoo suma njaboot. waaye kuy mer te doo bàyyi bokkoo suma njaboot. non xam nga leer naa mais tey xam nga ne mënoo mere yaa ba pay mi ngi bëgg a wan nit ñi ne nit mu ne. du la mere. mën waaye bu naan gars yi kaay wax la benn affaire xam nga mun naa faire plaisir à tout le monde. xam nga lan lay mujj indi. naafeq. hypocrisie dëgg la di. yàlla ci boppam sax léeg-léeg mu wàccee loo xam ne mbas naa ngi nii ñu ngi bëgg a dee te pourtant ñu ngi ci boole xoolal naan ko ñu ngi lay sant de. du waykat ba nee na mawtu xamal ñi ngay yóbbu. le grand maire. waaw monsieur le maire ci loo ne kon tey ay sièges ngeen toog nii. yii taxaw bi day métti mu jëm mag. waaye yéen de bu dee yéenay taxaw man xaw ma man Siré nan laa war a def man mi nga xam ne daanaka soo crépuscule dama. mais da ngay toog. veuillez me rappeler la te mettre debout là. debout. waaw. yow fii nii ma taxaw nii du mënoo toog. mais da ngeen ma war a wutal siège nag. et puis nous sommes en classe bu fàtte ni ay prof fi mu nekk nii jël sa big ah. professeur bi kan léegi la mu njëkk a xoolal catal ci kaw table. non bu nekkee devoir lay toog. Siré léegi non yenn saa yi professeur yi léegi-léegi ñu xaw a sonn xoolal def yëfu naan te nii seen tàng ci kaw table yi nii xoolal mel ni kuy mu lay cëgin le grand journaliste Birahim Touré. ñu ngi siyaar El Hadj. grand maa ngi siyaar. yàlla nangu. naka démb nag altine ji. sant. naka talaata yi tey ji. yaa nekk ci safar bi rek. waaw safar jeex naa. dëgg la Mamadou foofu. te loo ne foofu na sama xarit bi. sa mission moo ci. oui mais allez-y pour les plateformes là.
waaw mën ngeen ñëw seetaan sur suñu plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel des médias l'officiel sur YouTube wala ngeen télécharger seen application des médias sur Play Store wala App Store mbaa Ya Store teg si Dodge Seck application Dodge Seck. Dodge Seck. waaw. mais dégg nga boobu yow dégg nga bi Yaas bi nii. Dodge Seck. non Ya Store. Ya Store. non Yaas nag yaa fi nekk. oui. dégg nga Yaas. aywa tribune yéen a kaay ñëw ci gis nga élection locale yi di ñëw. Macky xeex ak Macky. xam nga fii on pouvait écrire Yaas travaille contre Macky mais journal bi dafa bind Macky travaille contre Macky. oui. Benno Bokk Yaakaar boo sàgganee ca tas la jëm. Macky Sall bi mu demee Kaffrine li mu waxoon mooy liste parallèle du fi am na raay jub. ma wax la fii ma ne la mais am na ñoo xam ni mbindeef mënul fexe ba du ñu nekk ay tête de liste. muy opposition comme muy majorité. moo tax mu bind risque d'éclatement de Benno Bokk Yaakaar possible liste parallèle mën na ne de xoolal guerre bi yëpp Macky moo nar a guerre rek ak Macky. dégg nga loolu ànd dooleel Macky ak rëccu fal Macky dem nañ fekki nañ gëm sa bopp bu buggaan ngay dani. da baax ba léegi ni ñu ngi fi. tey la anniversaire am. tey la 14 septembre jëmu ju tedd ji radiyallahu taala yàlla yokk leeram. allahumma amiin allahumma amiin wa iyyaak. am na benn ci ay ñaan yoo xam ne li mu doon ñaan suñu borom naan ko moom la sëñ Touba ñaan ca Sindin. bu ñu bàyyeeg suñu bopp mukk bu ñu wan lu ñuy tiital ci biir bàmmeel. yombalal ñu liggéey ba bu ñu weetee bu ñu bàyyi ñu weet. moom da baax. ñëpp d'accord. waaye comme que punkal yi ñooy ñaan loolee. asamaan ñi. Thierno Alassane Sall daal dinay bàyyi. coalition PD CRD ak jot na Walfadjri ñëw ak ñun ci xam ngeen Seydou Sané. donc taxaw président Casa Sport et la bourse secrète de Macky. élection mairie mais parce que Macky Sall dafa bëgg a jël revanche ci Ousmane Sonko. Sonko li mu def waa APR ci élection yi. ca présidentielle ya loolu ba léegi ni lee Macky mënu ko wanaasu. rafale tous les bureaux Macky dafa bëgg a fay. waaye gis nga kii di Doudou Ka ak Ablaye Baldé seen cëdd gi yëpp est-ce que nekkul ne Macky da leen a bëgg a sacrifier. dañuy dem toog xaar ba. oui lii xeeñ mooy Seydou Sané ci boppam la Macky Sall mii bëgg a def tête de liste. journal Baye wax samay kàddu de Vox Populi ñëw ak ñun ci gis nga ñi doon waajal Macky Touba bëggoon koo dundaloo jaanam. waaw manifester ba mu neex jëmu ju tedd gi teel naa fay lakk nga. parce que sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg tëye nee na lépp lu xeetoog tund googu inauguration hôpital bi bëggu faa gis manifester. bëggu faa dégg wàllum tëgg. xumbaay rumbaay nii wàllum politique. ca dëgg-dëgg. politique kanam gi rek njiitu réew mi daal ca dëgg-dëgg ku ko mënti ku ko mënul a gàttandul daal dëgg-dëgg daal. il s'adapte. ca dëgg-dëgg. jërëjëf Ahmed. barki yi lan la. ca dëgg-dëgg. loolu la di. am na mouvement sa dëgg-dëgg de. si am na mouvement sa dëgg-dëgg kay. mu ne am na. mouvement sa dëgg-dëgg. non am na. waaw am na kay mooy doomu kii doomu Mansour Mbaye. la parole. classe la. on est en classe. dégg nga déedéet rus bi daay waaye dama xaw a rus. suñ ko liggéey ñëw ci gis nga dafa ne déglul de. phrase am de garaaw. dafa ne sale temps pour des activistes et ou hommes politiques. oui. et le ou. voilà. ñoo ko bokk. le et le ou slash moo dox seen diggante. et ou. homme politique. dégg nga Macky Sall waaw xanaa caméra yi dañoo changé tey. dañ koo renforcer. dañ koo renforcer damay gis sama bopp ci beneen taxawaay bu bokkul ak woon. dégg nga Macky Sall machine la yor woo xam ne gis nga li mu waxoon kafe. réduire l'opposition à sa plus simple expression. waaw Macky guddiñ toll nii ci la ne. dëbb leen bañ ne rumbu xoo parce que kilifa Simon ak Thiat taxal nañ leen ci wàllum trafic. booy benn Khalifa Babacar Sall caisse d'avance bi sànq na ko. Ousmane Sonko ñu gasal ko dëgg sërëxal ci salon Adji Sarr. c'est de bonne guerre. dégg nga loolu. Macky daal en tout cas ku mu mën a sànq dana la sànq. moo tax opposition bi loo leen xeex yéen it doyul fu mu yem neex source a ñëw ak ñun ci xoola assemblée nationale député yi fan lañu leen tuddee ministère affaires étrangères ci passeport diplomatique mais ñii itam normalement mais njaag la woo nañ njaag te njaag daa war a ñëw
waaw. assemblée. Ndiaye daa war a nangu si. bu Ndiaye daa war a nangu. bu Ndiaye ragal waaw ñoom mënuñ ci 7 à 100%. aywa ministère des affaires étrangères. même bu dee président de la République moo am le dernier mot. fan lay jugee. aywa waa député yi la. ñoom it du ñoom. ñii ñoom ca correctionnel la ñu jëm. Le Soleil yéene kaay temps bi xoj nañu waaye fii mérité woon na taxaw de. nekk ci. Karim Khan nii di procureur du CPI ci justice internationale nee na Sénégal royukaay la. aywa. day confirmé wala day laajte. royukaay ci ban ci fan. royukaay fan ci justice rek. ci justice wàllum yoon ne ñun ay royukaay lañ ca. am na ñoo xam ne dinañ ne déedéet di man nag duma ci débat. ak gongo. dégg nga loolu moom day laajte wala dañ ko koo wax. est-ce que deewuñu ko. dañ ko koo dee. waaw ki ko dee nag moom la ñu waroon a wax ñin. c'est dëgg journal bi dégg réew mi quotidien ñëw ak ñin ci xam nga fleur bu rafet la woon. waaye dafa mel ni ku jekk xam nga tóotóor bu bees yaa naa maar tóotóor bu bees ni muy rafetee dafa jékki-jékki rek mel ni bi mu déjjee daal nekk nii daal boo bëggee dégg daal wàcc nañ. maanaam le temps d'une rose. wàcc nañu dégg le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun fu mu donné la tribune s'il vous plaît le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci ANSD agence bi ñu dénk wàllum xayma statistique démographie ci réew mi nee na ñi nga xam ne dañoo ndóol jugee nañ ci 5,800,000 en 2011 léegi passé nañ 6 millions léegi te 2021 ñu nga ca 10 millions kay xanaa 2021 daanaka 17 millions yi fukk yëpp dañoo ndóol bu ñu añee duñu reer ñii bu ñu añee tibb ci reer la Alaaji Malick Gakou tuddee gobar jaas yi tribune yéene kaay nañu ñi gën a xiif ñi gën a sonn Sédhiou moo jël pay Sédhiou jël pay ak 65,7%. Kédougou jël deuxième 61,9%. Tambacounda troisième ñoom ñaar dañoo ex aequo. Kolda 56,6%. Kaffrine moo jël cinquième 53%. Ziguinchor moo jël sixième 51,1%. mais le sud du pays. teel c'est le sud man moo ma jaar. waaw mais ci boole Dakar gi loolu laa fii la lépp ne. ma ne ko président conseil départemental bu Sédhiou. waaw moom nañ takkal ci yëfu passeport diplomatique yi. aywa ak bu Salamata. waaw ca Kédougou. waaw mais xam nga lan moo gën a doy waaraat kii li muy wax na ironie du sort. le sud du pays. nga xam ne normalement. moo gën a riche nawet ba ñooñu ñoo waroon a. waaye mooy li ma doon wax léegi nii ci wàllum mbay toppatoo ñun ñu ngi ca pétrole baak communication même étudiants yi sax wala marketing laay def gestion en communication rek doo gis étudiants yi njàngi bay dañ leen di compter dañuy téeméer boo jël ci askan wi juróom-benn fukk ak juróom yëpp bay dañuy dundee waaw ñu ko jàng te sax nag Europe ñëpp ëpp xaalis mooy baykat yi. États-Unis dem fa États-Unis l'observateur ñëwal ñun ci xoolal professeur Alpha Amadou Sall nee na buñ dàq 4e vague de kooku moom du ma ci corona gi. ci corona gi waaw. dégg nga libération yéen kaay ñëw ak ñun ci trafic passeport yaa ngi nii diplomatique. gars yi dañu woon tax ba ni rek parce que Mamadou Sall Boubacar Biaye Sadio Dansokho kii moom 12e législature député mais lii garaaw na ñii lan la ñuy xaar pour lalli seen malaanu kiiraange yóbbu leen police gendarmerie yóbbu leen ci kaso bi. c'est dëgg. lu ñuy xaar 14 certificats de mariage. yoo xam ne yëpp seeni tur a ca nekk. waaye ñëpp bëri jabar. ak mën a sëy. mata 9 autorisations parentales. ñoom daal day wër di takke. xam nga ne mariage caaxaan la. 7 relevés de compte. 19 extraits de naissance. 13 relevés authentiques de leur indemnité parlementaire. moom la ñu fekk ca kër Alaaji Jaaji Konde. waa ji moom Konde. nee na mais ñii dañ doon laal. ñoo doon séddoo xaalis bi buñ daan jaay. xoolal ay fausse jabar. faux mariage rek ñaara ngi nii ñu takk leen moom honorable député ni ngi nii ay gone ñu jaar dans son waaw ñi lan la ñuy wax waa koñ ba nag. xaw ma ko de ñii baax na le témoin ñëw xoolal opposition bi ci jamono juñ ne waa Kër Makkee ngi dajaloo di nekk benn ci jamono jooju la opposition bi das non ci jamono jooju la opposition bi das la CNK kaay ñëw ak ñun ci Pape Samba Badiane mooy PDG expert auto nee na Amadou Sall du actionnaire moomul entreprise am te nekkul tam client libération yéen kaay ne waaw Badiane ñii kan moo koy protéger ku koy protéger
koo xam ne ñetti plainte ngi tege ñu convoqué la nga ñibbi ah journal bi ne xëj na li ko palais bi yoreel xaalis la palais dañ ko yoreel xaalis da leen defaral palais dañ ko yoreel xaalis da leen defaral oto seen oto yi bu ñu màggi tey pintira defaraat xanaa waa ji yéen li ko palais bi yoreel xaalis wala li yaayam nekkoon magistrat moo tax dégg nga critique yéene kaay nañu 5,8 millions la ñu wax critique ne du dëgg plus de 6 millions la dondool Pape Mahawa Diouf nee na crime daal bu ñu ko commettre boo bëggee dégg-dëgg na justice su def son travail ooy dégg nga loolu yow kii voilà rapport ANSD sur la pauvreté les chiffres de la honte Ahmed xiif où sont ceux qui luttaient contre xiif metti na président xam nga Sénégal waaw dëkk bi jaxasoo suba dañoo war a génnee kii Ousa bi ak faamam boobu di way ku leen réew mi neex na daf lay nax Abdou Diouf moom nga yoon Abdou Diouf dañ ko war a 93 la foofu très belle chanson ku ne la réew mi neex na nax nañ tout à fait du dëgg président ku ne nii réew mi neex na da lay nax voilà mais boobu nañu jël Ousa boole ci bu waa Ceddo quoi defe naa waa Ceddo de non ñi doon way xiif dëkk xiif non Kende il s'appelle Kende moo ki fi woon góor gi voilà il s'appelle comment Kende on va chercher il s'appelle on va chercher Kende bi nekkoon fële quoi Dubaï moom lañ dugaloon ci affaire kii bi quoi d'ailleurs moom sawnam boobu merci Siré doy waar la quoi Ahmed yóbbante ak la Khady Ndoye bu banque islamique sénégalaise mi ngi lay nuyu Jabaru Njagalo waaw Njagalo elle est banquière waaw elle gère les caisses ou bien elle est simple caissière non elle gère les caisses kooku moom sama xarit la alaaj ci loolu ne alaaj del teel a ñëw man booy ñëw da nga may dolli fit waaw ndóol gi day jar naa ragal de yaahi wallahi talaay nuru leen ñu dool de bi ñuy yóbbu xanaa El Hadj Ahmed Aïdara l'éminent merci beaucoup Mamadou Fofana à demain Siré à demain inchallah dañuy jàll ci xibaar yi ànd ak Mansour Diop Birahim Diadji Touré Mbaye Ndiaye inchallah léegi lay doon